salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat tey ci lu am solo loo xam ne day dox ci wàllu kilifteef ak bayre bu am solo moom la ñu indi tey moo nekk ni lu bokk ci nag fu nag tëddoon ba jug lay àndal pour nga war koo sangoo ni nga koy bindee dangay bind zuyina linnaasi hubbu sahawaati minan nisaa'i ba mu jeex aaya bi yaakaar naa mosoon nañ la ko wax ba ca wallahu indahu husnul ma'ab nga teg ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni léegi nag boo xoolee mahabba gi miim gi ak minni miim gi ñaari miim yëpp da nga leen di ubbi bii sa tur nga ciy def bii tamit sa tur nga ciy def soo noppee nga dem ci surat numéro 48 moom mooy surat Fathi ca aaya 28 jàpp 29 mooy aaya bu mujj ba rek moo mujj ca saar wa mooy muhammadu rasulullahi foofu la aaya bi tàmbale moom ngay jël nga ubbi miim yi nekk ci aaya ba yépp ba mu jeex miim gu nekk nga dugal ci benn baat ci zuyina gis nga miim gu njëkk gi zuyina ñaareelu miim gi linaasi ñetteelu miim gi hubbu ñeenteel gi shahawaat gis nga juróomeel gi mina nisaa'i juróom-benneel gi wal baniin juróom-ñaareel wal xanaatiril muqantarati gis nga ko ci miim gi ci des mina zahabi gis nga fii dama ko ndawal waaye yow da ngay fexe mu ngand rek mina zahabi moo nekk foofu noonu ngay def ba aaya bi jeex nga jël saafara si dem fu aw nag tëddoon mooy aw yëkk nagu góor fu mu tëdd ba jug lool xëy na mën nga ko amee ci daral yi waaye yeneen béréb bi fu mu tëdd ba jug nga tibb suuf soosee boo tibbee suuf si moom mooy ànd ak saafara si nga war ko sangoo fukki fan ak benn 11 jours boo ko defee dina tax daanaka foo nekk danga fay daanaka yilif ña nga fa nekkal ñëpp bu fekkee defuñ li nga def te yàlla dana dimbali ba daanaka balaa ñuy wax dara rek dinañ diisoog yow loolu danga koy gis ci ñu baree bari nga xam ne bu njëkk ba buñ daan jël décision kenn du leen lijjanti waaye dem nañ ba balaa ñoo waxati dara tàggu leen mel na ni kon dafa am fu ñu jaar moo tax kon góorgóorlul ci lu mel ni baax na lool wàññiwut dara waaye nag bayre soo ko amee nanga ko liggéeyale jaam ñi ci àdduna bi jariñ leen ci bu baax incha allah jërëjëf